maam Ali amati mbégte bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan waaye jamono ji ñu dalal ndaanaan loo xamante ne ni ñu koy waxee sénégalais yëpp ko jox bopp ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom la taxawee l'ami des jeunes filles xaritu jeeg jigéen yëpp ñoo xamante ne nag ni mu koy waxee dafa bëgg xale yi rafet jongama macha allah tey nag ma am mbégte bu baax a baax seet si ko fas yéenee waxtaan ak moom ci lu baax li nga xamante ne jamono ji indil na ko xale jigéen ñi ndax nee na dafa bëgg xale yëpp rafet bëggatul kenn ñaaw laataa samay kàddu di gën a dox rek dama koy bàyyi mu nuyoog mbokki internet yi Mame Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. maa ngi lay fay bu baax a baax di leen fay di leen nuyu bu baax a baax ak déplacement bi ngeen def pour ñëw seet si Mame Ndiaye Savon di nuyu waale sama employé ñëpp maa ngi leen di nuyu di nuyu say employé yëpp yaa ngi leen nuyu xam naa ne laataa may ñëw ci li nga xamante ne mooy suñu waxtaan dëgg li nga xamante ne jamono ji yaa ngi koy doxal ci liggéey bi ma ñëwee damaa gis preuve ndax macha allah xale yee ngi dem client yee ngi dugg mu mel ni jamono ji xale wuy si nañ bu baax a baax li nga xamante ni mooy produit Mame Ndiaye. waaw macha allah xale yi moom man lañ bëgg xale yi tubaarkàlla man lañ bëgg jamono ji ñu toll no xale yi il faut ñu muñ ndax man lañ bëgg parce que déggoo sànq bi may génn di dem di tegi te salon ba nga ma fekk dama ne damay toog 2 jours du ma ubbi ndax ma bàyyi jaaykatu diw ñu jaay sinon loolu àq la parce que benn xale jaayatul man maay jaay yow yaay jaay man rek maay jaay Mame Ndiaye Savon nekk koo xamante ne comme ni nga ko waxee da nga ñëw présenté wu sa bopp sénégalais ci loo xamante ne xale jigéen yi ñoo koy utiliser maam métier bi ni nga ko waxee wax nga ko waxatiwaat ko ñàkk moo la jàngal li nga xamante ni mooy defar savon bi mais ndax temps la boo xamante ne da nga ko fa toog mu doon métier booy jàng ci moom ba mu mokk. waaw métier bi nag jàng naa ko ba mu mokk parce que maa ngi nekk bi ñoo bokkoon salon te xam nga ni salon heure boo xëyee da ngay liggéey heure bu ma liggéeyee man comme dama yàgg mën ambiance damay kaf foo reetaan même bu ma toogee day ñëw jox ma cadeau ne ma dangaa bëgg ma jox la cadeau defaral lii sa tànk yi des na wala sa kanam gi des na defaral lii ak lii ak lii parce que dama nekk xale ba pare macha allah comme ni ko nit ñi di waxee damaa teel a muus damay topp nit ba ci miiru wis bi damay wax ak nit damay lu ma bëgg a xam ci nit dama koy am parce que communication bi moo ngi fi ambiance bi moo ngi fi bi moo ngi fi kon lu ma bëgg a wax ci nit dama koy xam lu ma bëgg a am ci moom dama koy xam macha allah Mame Ali loolu kàddu ubbee la rek boo xamante ne mënul woon ñàkk moo ubbee ko ak moom waaye tey Mame Ndiaye émission bi dama bëgg ñu waxtaanee ko ci beneen facette boo xamante ne tey sa début laay tàmbalee Mame Ndiaye ci li nga xamante ne peut-être dañu koy def ci ay recherche wala ñu for ko ci weewu bay nit la koo xamante ne sa début dafa amee woon ay jafe-jafe yombul comme ñëpp ni ñu koy waxee début bu métti nga amoon doon ko dund ak ki nga xamante ne tey mooy sa yaay tey soo doon ñëwaat ak sénégalais si sa début parce que nit tëbul tëb rek lépp sotti début bi lan nga ciy wax sénégalais metti na parce que dama nekk xale sama morom yëpp dem di jàngi am condition yu baax a baax ma nekkoon nag Samba Dieng mu yore ma mais yor na ma yor bu rafet macha allah parce que lii sama yaay xamu ko liggéey bu metti bi parce que nii rek mi ngi jàmm mais mi ngi naan lii dafa metti kon kookoo ma naat ci liggéey moo ma def ci liggéey doof ma jàmbaari dóor waar parce que chaque jour du ma taay di ko wax parce que ñu jox la doom nga yar ko mën nga def ci moom folie mën nga def ci moom mu bon mën nga def mais dafa mën naat ci liggéey ba fu ma dem damay gën léegi sama yaay dëkkuñu mais dafa sonnoon doon sëy doon jàmbaar sonn di daj lu nekk ci néegu sëyam am ay doomam événement bu jotee du ñu mën a xotti parce que amul xale yuñ dëkkal dañuy xotti xale mënul muñ ma gis loolu ni ma mettee sama yaay damay woon ne ma démb kii dafa solli xale yi liggéeyuñu affaire yooyu metti na ma ne ko kon man damay bàyyi sama jàng ma dem ma jaay marché liggéey salon def naa tailleur def naa lépp liggéey naa lépp pour rek mën a réussir ci sama àdduna mais regretté wu ma ko xam nga lu tax regretté wu ma ko parce que sama yaay léegi yaay yëpp moo ci gën a heureuse ci appartement laa ko riic ci kilim lay fanaan te musul am kilim sama yaay léegi ci duubul lii lay tëdd te daanul woon am matelas bu mu tëdd parce que da daan am matelas mais da ci daan ñuux ay yére mais sant yàlla war na jaam parce que ay doomam màgg na te yàlla am na lu mu ko dimbali may wax rek jéeg buy sëyati na muñ ndax ku muñ nga nekkoon xale doon gis loolu tey mu yokku la jom xëy na ba nga arrivé fii mais galère boobu noonu naka nga ko doon dundee boo doogoon doon xool sa yaay mu nekk ci situation yooyu noonu en tant que jigéen naka la doon def maam
metti woon na nag ndaxte boobu àdduna neexul woon nii. neexewul nii lépp dafa cher. comme man sax samay xarit dañ ma daan reetaan benn tubéy bu rose laa amoon dama ko daan fóot chaque samedi moom laa daan sol. mujj gi dañ ma daan reetaan naan chaque samedi tuddee tubéy ci chaque samedi mais tey jii. ñoom ñi doon wax chaque samedi ñëpp maa leen ëpp yére. maa ngi sant yàlla metti na mais lu metti day jeex. ci kaw nga gëm ni yàlla moo la koo teg. te da koy teggi te man dama ànd ak yàlla sunu borom lu mu teg lekk. dama koy muñ xam ne da koy teggi bu ma yàlla tegee lu metti metti dama naan amoo léegi mu paase su léegi nag li ma wax noonu léegi mu paase. xëy na yàlla loolu la gis ci man ba remercier ma defal ma lii tey. moment yooyu lan nga ci dund loo xamante ne à chaque fois rek boo ko xalaatee sa xol tooy ci galère boobu noonu nga xamante ne dund nga ko suñu borom teg la ko nga muñ ko gëm ne yàgg day neex lan nga ci dund loo xamante ne à chaque fois boo ko xalaatee rek sa rongoñ tuur wala sa xol tooy. waaw metti na. lan nga ci dund ci loolu parce que dund naa ci li ma ci dund du benn. du ñaar du ñett. bi la si gën a touché nekk ci koñ. nekk xale. kenn faalewu la. nga nekk ci koñ kenn nawloowu la dafa metti ngay wër di jaay. ne ci tali yi. ñëpp toog ci seen wetu yaay di togg ak a yàq yow nga dem di wuti loo am. bu xale yi préparé ba teg greffage yow da ngay dem liggéey ba pare doog ko mën a am. metti na. daan naa ko dund mu metti ma. su ma nit rombee sax stable dama ko daan xool ma ne kii nii muy dundee nii neex na kañ laay dem ba am lii mu muñ rek jàpp taw a bàyyi. mais dara metteetu ma. dara metteetu la. li am ci réew mi lépp am naa ko. xale yi li tax ñuy fëgg seen dënn seen caq di yëngu dama koy dawal. muy 4x4. xale yi moom lañ bëgg. li yàlla bind ci lu baax muy naf su bakkan lépp am naa ko. xam nga lu may ñaan. nan ngay ñaan gudd fan ak wér gu yaram. bu ma ko yàlla mayee. lu waaye am ci àdduna dama koy am ndax talent baa ngi fi. ak jom ji ak fulla ak personnalité bi. mi ngi ci man. lan ngay wax ndaw li nga xamante ni tey nekkoon na ci yoon bi nga xamante ni tey maam nekkoon na fa mu métti wala mu yàqamti tey bëgg kutoo kut lépp sotti lan nga koy wax. pourtant ñoom tout le temps dama leen koy wax. sama direct du ma direct ba pare te du ma ne liggéey leen. ngeen boole dignité ak personnalité. parce que lu la dignité mayut ak personnalité doo ko am. Mame Ndiaye Savon liggéey na lu nekk ci àdduna. Mame Ndiaye Savon liggéey na lu nekk ci àddina boole nañ ci fulla ak personnalité. ak tonalité. ba tey lu mu bëgg a am na ko. kon man su may amee lu ma leen wax chaque jour dama koy wax ci direct bi dama leen naan liggéey leen. micro. dama leen naan liggéey leen. parce que lu dul liggéey ci àddina liggéeyi ko gën. bu leen découragé. man Mame Ndiaye Savon dund naa lu metti dund naa lu ne ci àdduna. mais dama jàpp ni dafay mës a jeex. parce que lu mës a naqari rek dina mës a neex. man Pikine amoon na ay maire yoo xam ne ñu ngi may xool ma leen di xool. ñu may siiñ bañ ma leen di siiñ bañ ñu may ñaan xaas ma leen di may te ay temps bëgguñu woon seen doom ànd ak man. ndax lan ñàkk nawloo wuñ ma. parce que dama nekkoon xale sob fu ne laa doon dugg. mais daanu ma def lu bon. dama daan dem di liggéey ci territoire kuy jaay ci territoire mbaa ngay ambulant pour ñu respecter la du yomb. parce que dañ naan da nga bëggee. ñi naan xale bu ndaw war a jàngi dem di jaay li xamuñu fee bi lan la. tey ñooñ di ma doon wax loolu yëpp. ñi ci des ñëpp seeni doom ay taxawaalukat lañ. yàlla na leen yàlla soppi. amiin maa leen gën. yaa leen gën. mu doon xëy na mbokk yi ni ñu ko déggee woon rek yoon la boo xamante ne métti na waaye nag àdduna noonu la lu ñuy wax rek amul benn début boo xamante ne neex na loo gis rek di nga am jaar-jaar mu métti waaye fin bi suñu borom dina la may mbégte goo xamante ne di nga ko dund munul woon nag ñàkk nag tey ma dooree ak moom lii xam naa ne su ma ci taxawee émission bi dina yàqu ndax ay jooy la koy tëjee ak yeneen léegi dañuy pousse tuuti ci point boobu noonu waxtaan ci li nga xamante ne jamono ji ci la xale xam bu baax a baax a baax Mame Ndiaye Savon bi ñu bëri dañuy faral di wax naan jigéen bëgguñu ñuy xeesal Sénégal dañoo bonal xeesal baaxul man mi sama bopp di ko wax dama naan baaxul mais pourquoi tey osé bi Mame Ndiaye osé ñëw dëggal ci boppam lan la. waa xeesal moom. nee nañ baaxul. mais man duma ko nangu xam nga tax duma ko nangu am na loo xam ne boo ko defee baaxul ci yow muy produit yu bon yu chimique mais boo amee say produit yu baax bio yu normal ngay ménage bu baax xam limite bi xam lépp nuñ koy defee xam base bi bonul parce que man mi di wax ak yow damay xeesal man maa fi indi un sont les diplômes maa fi indi un sont les débardeur xale yi di sol débardeur kon ku sa yaram yàq doo oser pour sol débardeur te nee naa leen bu simmeeku daga noonu damay simmeeku xale yi gis sama yaram
te xeesal naa bi ma dalee xeesal léegi war léegi mu mat 15 ans te sama yaram yàquwul kon composition bu baax day joxe base bu baax nañ ci sóoraale loolu à chaque fois nit ñi dañu koy faral di laaj ni nga koy waxee def nga ci 15 ans mujjantal gi question boobu day jaaxal ñëpp parce que gis nañ ñëpp ku koy débuté début bi loo wax wala loo laal ñu ne gongo mais à la fin da ngay rëccu est-ce que li nga xamante ne Mame Ndiaye mi ngi koy def ëllëg ci biir rëccu du ci am waaw rëccu mën na am parce que Sénégal mënuñu taxaw ñëpp ni carrément ñëpp rëccu nañ ñii ne diw moo ma def nii ñii ne xeesal moo ma def nii nga ko di koy weddi ba pare taxaw ni du ma ci am bés garab bi ngay naan sax bu yàggee day am effet secondaire effet secondaire ci lépp la nekk jus boo ko yàggee di naan dalay indi benn problème bi mën nga am diabète mën nga am li te donte nee nañ diabète ci famille la mais am na loo xam ni mën na ko aggraver moo tax ma ne lépp ci àdduna dafa am effet secondaire mais dangay xam ni nga ci duggee man Mame Ndiaye Savon ñi ma doon xeesandoon ñëpp yàqu nañ samay xarit ñu ci bari parce que yàqu du question cere rek mooy yàqu am nañu ay rew seen yaram dafa xëm seen peau dafa lakk mënatul a baax xam nga lu tax est-ce que Mame Ndiaye la muy jàmb di ko diwoo ñoom moom la ñuy diwoo diw dafa am yoon dafa am base man dama xam base diw te diw doo ko def tout le temps pour continuer ko loolu day yàq yaram ak diw bu mu mun ci doon ci àddina fekkal ki am diplôme ngay diwoo diwam rek tëw a arrêté nga xool da lay yàq man damay xeesal soo xoolee sama raq bee moom a gën a xees kumba may toog parce que damay xulloog moom dama naan ko di ngay diwoo baaxul parce que tey doo amee programme da nga war a diw ba rafet programme bi boo demee gën boo jugee ci programme da nga war a jël diw mainteniraat sa teint par nank boo amaatee leneen lu grave nga jël ko dem def noonu wala nga am lenn loo xam ne boo fa duggee bëgg nga gën nga def ko mais xeesal pour lan ngay continuer di xeesal tout le temps loolu baaxul ci yaram baaxul kon dafay am moment boo xamante ne da ngay pause man de ma part personnelle man su ma diwoo ba xees damay arrêté di diwoo karité hydraque bi maa koy defar su ma ko diwoo ba nit ñi commencé ñëw Mame Ndiaye yow bàyyi nga am na ñoo xam ne xam nañ damay weex man maay raw naar waaw dañuy ñëw Mame Ndiaye yow da nga xees macha allah ñëwaat ne Mame Ndiaye waa temps yi lan moo la tal ba nga ñuul ma ne la arrêté man bu ngeen noppalawul damay noppal ndax damaa koy conseillé chaque jour boo diwoo ba nga xam ne xees nga da ngay arrêté te loolu amul jaaykatu diw buy taxaw naan la ma chérie diwu nga ba léegi arrêté la amul parce que ñoom xaalis bi la ñuy xool mais xaalis wérgu yaram a ko gën diw mënul la def yenn yi mais mën na lakk sa peau ba doo mën a génn peau bi ni mu koy laqee mooy doo diwoo lu fort day lakk peau bi su ko laqee doo mën a génn bu dee dàll doo mën a tam man maa ngi ni la laa sol du carax samay tànk macha allah samay loxo macha allah waa léegi boo toppee diw bi di ko diwoo est-ce que di nga mën a ti corati carax ay fermé ngay sol ak ay babous kon nañu arrêté xale yi nañu arrêté à chaque fois ñu bëri dañuy wax ni jigéen ñu bëri ñooy taqal seen bopp wujju ndax da ngay nekk jigéen doon teint noir macha allah sa jëkkër bëgg la ci taq la ci nga ñëw sa biir néegu sëy bëgg a changer sa bopp di xeesal li sa jëkkër daan gis yow su ko gisul day génn wuti ko lan ngay tontu ci loolu waa loolu mën na nekk d'accord naa ci ak yow mais góor tamit dafa bëgg teint bu normal mais góor gi la xool sa teint noir bëgg la ci nga nekk ko ci mu tax la nga jël ba sa kër bëgg a soppi sa bopp waaw loolu man d'accord naa ci xam nga lu tax nga d'accord ci déedéet dama ne d'accord naa ci xale bu góor bi dem wuti beneen jabar parce que sa nit bu lay doxaan teint bi nga yor moom la bëgg maintenir teint bu nga bëgg parce que diw comme diw bee teint marron la diw bee ne teint marron la teint bu mu fekk ci yow moom la lay maintenir ok diwu français la comme tey nii nga mel ni boo ko bëggoon diwoo day dindi peau grasse yi dindi lépp lu nekk sa yaram mais teint bi nga war a am moom ngay am gis nga tamit nañu waxtaan wax dëgg si la sa jëkkër ji la takk def ci yow alal seetal ay bëgg-bëggam man sama jëkkër bëgg na xees mais bëggul bu foor ndax su ma weexee su ma simmeekoo xam nga man dama xaw a baan damay def ay simiko nii daf ma naan yow sa yaram bi nii mu mel dafa ëpp su ma xëyee du ma diw mais tamit jëkkër waaw lii la bëgg defal ko mais ku ci am sa jëkkër tamit mu bëgg loolu ngay déglu Mame Ndiaye Savon mu lay influencer ndax doo xëy tamit dem dugg ci man moom influenceur bu mag baa ngi nii toog ku ma déglu tamit kon est-ce que xale yi am mujj tamit kan Mame Ndiaye moo leen koy yóbbi waaye ma ne booy dem xare da ngay yóbbu bal yu bari ndax kenn du la jam boo demee bay xeesal na xees
boo demee bay ñuulal nu ñuul boo demee bay marron na marron. xam nga lu may bañ. xees fii ñuul. mais boo demee ne carrément damaa bëgg a xees na maasa na nga ñeme piling bi piling bi nga xam ne moo indi coow mi ci réew mi. piling bi mooy bi ñuy diw nii après di la ko raxasal. muy wàcc wala boobu jaayu ma ko. boobu jaayoo ko loolu aussi tamit man mii dama yaakaaroon yooyu Mame Ndiaye koy def. jaayu ma ko. naka nga nekk dañ may woo naan Mame Ndiaye raxas bi laa bëgg. ma ne leen raxasuma. ku bëgg raxas da ngay wuti cin. raxasuma. Mame Ndiaye savon pilingam la yor. piling bi da nga koy diwoo 10 jours mu rocc la dindi sa peau morte. peau morte mooy bi lay tere xees parce que dafa am jigéen ñoo xam ne. mën nañu diwu 104 dimanche duñu xees. xam nga lu tax duñu xees. parce que seen yaram dafa am peau morte mooy der bu dëgër. léegi piling bi boo ko jëlee day dindi peau morte bi bu dindee peau morte ba peau morte bi jeex. yow nga après nga doog a diw. loo boobu bu la neexee nga jënd piling bi diwoo ko ba ci sa bopp diw da ngay xees d'essentiel. li la doon xeesal deñ na. moo tax boo ñuulee jug jékki-jékki saa ñëw dugg ci xeesal rek. mooy waral 2 tons. mooy waral 2 tons. ngay am 2 tons. li nga xamante ni sénégalais yi ba tey dañu ko wax ne ki nga xamante ni moo di ministre de la santé dafa war a déglu ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye parce que jamono ji xale yëpp songu nañ ko te li nga xamante ni tamit moo nekk seen wér-gu-yaram doon seen yaram war nañoo xool bu baax a baax ki leen koy jox ndax bu ñu xoolee à chaque fois xale yi Mame Ndiaye ñu bëri ne de fur et à mesure si kanam mën na indi loo xamante ne seen santé la te bu boobaa day nekk base bi day nekk Mame Ndiaye ndax xale lu ñu leen dal rek Mame Ndiaye moo leen ko teg lan ngay wax ci loolu. ministre bi du ma sa wax. lu tax. ma ko laay fal. danga ko laay fal loo ko waxa dama ko laay fal ki fal ministre bi muy Sall Ngaari Lam Tooro buuru gere Séri Marème Faye Sall. yaa ngi ay xarit de. waaw xam nga lu tax. man Macky Sall daf may seetaan maa koy daane yëg nga lool. Macky. waaw tampé natul dara. première dame ñëwagul. première dame woo na ma téléphone. ne ma rëqal. naan ma rëqal. ba daa war a yëngu ba day bëgg a piling moom bu changé teew mais dama ne la man Macky Sall du ma woo xam nga tax Macky Sall du wax ci diw bi Macky Sall wéetatul. man lay seetaan Macky. Macky Sall Ngaari Lam Tooro moom wéetatul man mii lay seetaan ministre bi. bu gisee sama vidéo da koy envoyé Macky Sall da ko naan bàyyi ko mu liggéey. xale bi même bu li muy jaay baaxul waaye bàyyi ko mu liggéey dafa neex. ministre bi du wax xale yëpp wax nañ nag pour ministre bi wax ministre bi du wax. parce que xam nga tamit buñ jógee ci kaf bi. ministre bi xam nga lu tax gaw ma mu wax. te bu waxee tamit ñun ay sénégalais lañ dañuy topp parce que ñun loi la ñuy topp bu waxee ni lii ak lii dañuy topp ay ordre li mu wax dañ koy topp. lu neex. parce que ku amul kilifa jinne di sa kilifa. te ñun dañoo am kilifa. Sénégal lañ dëkk te ay sénégalais lañ. mais comme bu doon wax tey. xeesal kenn mënu ko tere nit. xam nga lan nga mën a wax bu leen ko jaay sama réew. réew mii maa fi jiite. bu leen fi jaay xeesal d'accord nañ boobaa man Mame Ndiaye Savon maa njëkk a taxaw jumbeeru ne ko ministre de la république. mu ne ma ma ne ko tàllal naa. damay bàyyi. waaw mais tant que waxul damay jaay xam nga lu tax. moom bu ko teree. nit ñi dañuy dem beneen dëkk jënd ko indi ko importé ko. léegi dëkk boobu dugg mooy gagné. ñun ñooy gagné wala dëkk bay gagné. dëkk bi day avancé. parce que Mame Ndiaye mi ngi jaay produit yi. ministre bi dafa war a génn wax. Mame Ndiaye mi ngi yor 9 livreurs. dolli naa si tey ñaari scooter mu nekk 10 11 livreurs. léegi ñeen ñi nga xam ne ay livreurs lañ dañ daan war di taxawaalu. toog lànk bañ a xëy fa seenee teg ci seen ataaya. Mame Ndiaye wutal leen liggéey. ministre bi lan lay wax. ma yor équipe bi jàmb ci kaw 5 personnes lañ équipe bi xëy di jàmb ak bi gontu di jàmb bokkuñu du 10 personnes employés yi ci ministre bi li gouvernement waroon def du man maa ngi koy def. yaa ngi koy créer ay emploi. waaw kon où est le problème n'est pas sûr. c'est pas sûr. lire naa benn commentaire mu ne ministre bi bu fekkee dañoo woo Mame Ndiaye kon nañu woo Serigne si parce que ñoom dañoo joxe ay garab te amuñu pharmacie amuñu dara kon léegi daal réew mi lu waay neex def la daal ngeen ko bëgg a jàppee. réew mi fu lu waay neex def. am na ci mais nañuy contrôler li ñuy defar. surtout loolu. vas-y. ministre bi. na wax. mais nañu contrôler li ñuy defar. man Mame Ndiaye Savon du ma gaañ kenn. comme tey dama ko toog ci internet bi di ko wax. piling bi ñi naan dañ ma def nii dañu toppul traitement piling bi. parce que piling bi boo jëndee piling bu 10 000 war nga ko booleeg 3 vaseline. mooy dindi peau morte bi boo ko dindee coow du am histoire du am. mais da ngay gis ku jënd piling. taayee la diwu vaseline parce que lu niin boo ko solee ak ñi ma soloo. day tilimal yére bi. léegi boo tëddee ci lal day tilimal sa lal bi darab bi. léegi jirbaat nga war a solu xale yi neen duñ solu jirbaat balaa ngaa filaale da ngay defar sa teint ba pare.
toog 1 mois boo xam ne doo filaale sol kii ba sa yaram baax nga doog a wax kon man lu may defar dama koy xam jamono ji ma toll dama ragal a def fët waaw ab na ni moom réew mi yëpp yow la ñuy seetaan xale yëpp mën lañ bëgg waaw Bijou Ngoné moo ma invité waaye bu ko waxee xam na ne xale yi mën nga bëgg ndax partout dans le monde da koy woo naan ko numéro Mame Ndiaye sama sonn na moom waxuma ko parce que boobu lañ gëj a déggante waaye ku ma woo danaan ma Bijou ma jox sama numéro Bijou danee naa xanaa Mame Ndiaye rek moo fi jaay xeesal xam nga Bijou moom farul fenn ndax tey ji ku mu war a directal da lay directal dëgg du neex waaye xale yi sonn nañ ndax tey GP moo fi ñëw roñ sama bagage yëpp Bijou Ngoné ko jox sama numéro kon wax amatul ci réew mi xale yi nañ ma baalal dama xew danga xew soo ko xamul demal nga toog ndax dama xew xale yi nañ ma jéem a accepté benn xale jaayatul xale yi jaayatuñu jaaykatu diw yi sonn nañ mais dinaa def 2 jours yoo xam ne du ma jaay damay tëj place bi xale yi jaay sarax ngay génne il faut ma def loolu parce que coow li dafa bari parce que sama place bi mais la 5 am naa beneen place moo war a rëq moo ëpp bii coow li dafa bari livreur yi dañuy livré ji ba ngoon mu des livraison yaa ngi nii livraison yaa ngi ne la ci kaw mais ay produit wu Mame Ndiaye parce que dañ daan gis ñi nga xamante ne bu ñu daan xeesal dañuy diw ba pare jël ay pullover yeneen ak yeneen di ko tegle ngir affaire bi réagir ba tey ak diw Mame Ndiaye noonu la wala du noonu non man sama diw waaw boo soloo da ngay doo soloo yëre bu diis day réagir boo solowul day réagir parce que base mooy liggéey te damaa mën base gis nga ma wax la benn affaire Mame Ndiaye dafa rëy laa mi day nekk ci télé yi di wax day nekk ci internet bi day nekk ci directam bi di wax Mame Ndiaye li muy defar a baax ma wax la yow seede nga te journaliste nga ku dul defar lu baax su ma paree tey yow da ngay yéeg sama kër ci kaw xool saaba yi ma riij te suba damay defar chaque 5 jours damay defal 10 bërigo diw 10 bërigo bu ne 4 paan lay jël 4 garangaal lay jël kon loolu boo ko saytoo day nekk ay 50 day nekk ay paan daal mais ci ay bërigo laa koy sot di ko defar instant yi équipe baa ngi defar ci kaw kon daal ci tënk daal fu mu nekk nii daal macha allah kon ñaata million ngay jaay par jour non millions yi moom duma ko wax tamit preuve tamit yaay preuve tamit preuve mënta weesu nga ñëw tamit wax preuve mënta weesu nga ñëw waaw man ñëw naa tey fekk bitig bi vide waaw GP bi ñoo na fi jël lépp ñoo naa fekk livreur yi taxaw clients yi taxaw dama leen mujjee wax sax taxaw leen ma toog ak Mame Ndiaye ñu waxtaan mais yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax ñaata million ngay génnee par jour maa ngi sant yàlla millions yi doo ko dégg 2 wala 3 non doo ko dégg Sénégal lañ nekk te cat dafa mèche te bëgguma ñu catuma xale laa xale laa benn xale duma catu mais l'essentiel maa ngi jaay moo tax su ma jaayee ba bëgg ñoom comprendre ñu dara su ma jaayee ba bëgg damay génn naan xale yi mbaa jaay ngeen ndax damay bëgg damay jaay ba jaayal am marchand ambulant yi leer na la waaw salon bi ma nekkoon di teg waaw maa toogoon sa wet damaa woote borom salon bi teg greffage génn daa def karaw pes ko ma ne ko tegal ma comme ça teg mu ne ma du teg ma ne ko pourquoi mu ne ma diw la man maa koy jaay mooy guddal kanam ma taxaw sama direct nodd ko xale yi dépp di woote ba téléphone am bi di waaj a fay ñëpp di woote waaw kon lu ma laal la gën lu ma laalul xale yi man lañ bëgg xale yow lañ bëgg macha allah mais ba tey ndax ci lii rek la Mame Ndiaye di yem ndax mën nañ xaar aussi gisaat Mame Ndiaye ci yeneen affaire yoo xamante ne du lii Mame Ndiaye yamul ci lii xam nga lu tax yamuma ci lii jigéenu Sénégal laa fi nekkal luy beauté dama koy defar bientôt damay indi yeneen bagage parce que réew mi ñu toll dañ naan jigéenu Sénégal dafa ñaaw dama leen bëgg a wan ni jigéenu Sénégal ñaawul feeling jongoma rafet kaar moo ne Sénégal léegi lu ma gis luy beauté dama koy indi Sénégal pour jigéen mën ko def pour am beauté doxaan bi ci réew mi circulation bi dama koy régler lu tax waaw dama koy régler nan la circulation bi demee ba nga bëgg ko régler sa kër waaw bu ñëwee fekk nga stable du doxaani sa teen jongoma nga defaru ba jekk am say cumbukaay biir nekk réew mi yëngu à tout moment nga écarté fëgg sa dënn sa cakk yëngu fu sa jëkkër di dem beauté bi dama koy yokk déggal aawa lañ dañoo ragal ñaareel rek bëgg kaa jaarale ci beauté ñaareel yi dañoo yëpp doo déggati ñaareel ndax la aawa rek ngay dégg mu ne fi réew mi toll nii fi réew mi toll nii des na tuuti doo déggati ñaareel aawa rek ngay dégg kon yow daal da ngaa taxaw pour guerre ak ñaareel daal ba duñu am place non man gaa ñaareel la ma gën a sonal dañuy ñëw Mame Ndiaye sama wujj bi nii ma ne la tàllalal tàllalal ta nga réglé sa wujj bi lii rek leel diw ndal diw nga avancé ah
parce que lan la mën nga fekk nit këram ba pare naan sama wujj bi laay defanteel waaw mën nga defante mën na man damay jàppale nit kuy defante mais da ngay diw normal ma jaay la diw normal nga weex normal foo koo war a dëkku da nga koy daan man bu ma la jaayee diw koo war a dëkku da nga koy daan muy aaw di ñaareel di ñetteel koo war a dëkku da nga koy daan bu keneen jaayee diw ñaareel ba ma jaay aaw bay mën bu ma jaayee ñaareel bi mu jaay aaw bay mën diw maa ci meilleur daal boo bëggee dégg-dëgg yaa ci mën macha allah sama xarit boobu maa ngi koy nuyu bu baax a baax pël bu rafet borom Bawol TV lan moo koy daaj ci yow nee na corlette ma naan xam nga ndeysaan damay toog man damaa bëgg ambiance su ma lekkee yàpp ba suur damay waxtaanee li ma lekk dama naan li ma lekk dafa neex su ma naanee jus dama naan jus bi neex na dama ciy ngéwale comme ni may jaay diw waaw kay junju ba rëq na jàmbaaray waaj ma rëq ko wax lu ma saf ci digg Dakar diw bii moo ma yër waaye bu ma lekkee pare dama naan li ma lekk neex na donte neexul dama koy wax man ambianceur la nitu ambianceur la man damay macc tàngal sax naan moo neex kay tàngal bii neex na léegi nag ñoom loolu lañ mënta muñ démb damaa togg sama kër ay corlette lekk ci ba suur naan sama thé laal sama boisson dox tuuti ñëw tëdd xëy affaire bi gën a neex ci man corlette yi des tàqamtiku gi des waaw may direct 8 heures naan leen li ma lekk démb neex na xale yi di xaar li may wax ma naan corlette yi ma lekk neex na réew mi di toj maam Ali xam naa ne waxtaan bi am ak moom neex na loolu ndax it saa su ne sénégalais dañu koy xaar ci kàddu yi nga xamante ne aussi daf leen ni béggal même bu dul savon yi nga xamante ne aussi ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax li nga xamante ne aussi xam naa ci laay taxaw tuuti rek ñu tëj ko tey muy fin bi ñu tàggatoo Mame Ndiaye nga waxtaan ñu tuuti rek li nga xamante ni tey mooy sa jaar-jaar ak sa yaay loo dund ak moom en direct loolu laa bëgg nga expliquer ko sénégalais. sama yaay li ma dund ak moom metti na. billaay metti na parce que nga juddu ci famille boo xam ne amul dara. damaa judd ci famille boo xam ni judduwuma fekk fa dara. judduma fekk dara sunu famille. ñu ngi sant yàlla ñu ngi suturloo. ñu ngi sant yàlla. di sutur la parce que yàlla ku ko am rek. yaa ngi sant te yàlla du tëj parenteel. tëj buntu wàcc rido. mais sama yaay muñ gi mu mën a muñ ak gaynde gi mu mën a gi mu doon. moo tax tey yàlla jural ma lii. parce que ku nekk kuy mereel sa yaay. sëriñ am na. yàlla am na mais dañ ne boo juddoo. nga sant yàlla teg ci yonent bi teg ci sa ñaari waajur man loolu bu ma jàllee dama cee teg Alaaji Fàllu Mbàkke mooy sama wasila àdduna ak àllaaxira Fàllu aw bu so mi ci kàddu gi càmmiñal ma rem bàyyi sëñ Abdou Karim moom aller ak retour la ma féete kooku dama ko bëgg ba su may wax ci moom day mel ni dafa toog su ma koy ñaan day mel ni dafa toog dama naan ko Alaaji Fàllu sonn naa lu tax lii day am parce que fierté bi ma fier ci moom ak gëm gi ma ko gëm mais sama yaay dafa dund lu metti amul te Sénégal nañu bàyyi ku amul ñu lay wax baat bu ñaaw te ka daan dégg soo amul dañ lay wax baat bu ñaaw Sénégal boo amul dëmm lañ lay njëkk a tam dama yàlla jéggal nga ñàkk ñu ne la day wër di taxawaal caga nga wala dara nga ñàkk ñu ne la yàq yu bon yi daal looloo koy waral parce que Sénégal dañuy xeeb doomu aadama nañu bàyyi loolu ak di jiiñ nit loo xam ne nekkut ci moom dund yooyu yëpp dama ci jaar mu metti mais dama gëm yàlla ànd ak sunu borom yàlla du ànd ak ku bon yàlla bëggul ku bon soo bonee boo tuubee yàlla dalay baal mais yàlla bëggul ku bon dund naa dund yu metti may sëy mu metti am naa koor goo xam ni yoruma xaar sama jëkkër nekk fi samay doom nekk ñu fi ñu ngi sama kër goro ma toog sama kër ëmb sama doom ji sëñ Fallou yor 125 woor ba ngoon jënd caakiri soow ak suukar mu nekk 125 ma lekk ko julli ñaan yàlla bi ma jullee maa ngi ñaan yàlla ma ne ko yàlla metti na de bi metti na metti na mais yàlla defar na tey lu nit di riis di am ci biir këram di ko lekk moom laay lekk démb Auchan dama fa dem di jënd ji Auchan Tëngéej bi ñëpp topp ma Mame Ndiaye savon Mame Ndiaye savon ma jënd bi ma jëndee bi ñu ma compter matu 200000 laa jënd ravitaillement sama kër boo xoolee man ñaari kër laa yor sama kër Mbaaw ak sama kër Pikine appartement bi sama kër la ñaari appartement laay fanaan sant naa yàlla ñaari
ravitaillement laay wàcce. benn ravitaillement bi maa ngi ko jënd dem bi ma ko jëndee pare bañ jox ma rosi bi dama ne yàlla mën na lu ne. ma dugal ko sama oto taal dévier ne yàlla mën na lu ne. man dama ngéwale bu ma yàlla defaree teraanga dama naan ko yàlla yaa meilleur. wallaahi dëgg yaa mën. ki daan toog du lekk. tey moo toog di jënd lii. yàlla yaa mën nag. kon xale yi nañ gëm yàlla xam ni lu am yàlla la. barki Seydina Muhammad. lu am yàlla la. mais yàlla bay sa tool. te ñun dañoo gëm yàlla mais yàlla daf ñoo booleek ay kilifa diine yoo xam ne. dafa jël sunu wërsëg léeg-léeg di ko jaarale ci ñoom nga leen di ñaan ba pare dafa leen may loo xam ne. tey boo leen ñaanee jaarale ko ci ñoom yàlla da koy def. muy sama wasila bu baax ba ndax bu ma jaaxlee bu ma ko woowee Fallou Awa Bousso man rek la yàqam. kenn du moom Mbacke Balla. barki Seydina Muhammad su may dugg si man. Touba bu may dugg si. Touba su may dugg si Touba. su ma taxawee ba ci buntu Touba. ci buntu jumaa ji. rek damay yuuxu. dama naan Alaaji Fàllu sa taalibe bi ñëw na de. parce que yëg-yëg bi may am su ma duggee këram Touba di jàpp dafa sama karaw yëpp ay taxaw. parce que damay xalaat ki ma war a jàkkaarloo. sëñ Fallou mi ma war a waxal. sëñ Fallou aw ma ci moom sago. su may wax ak sëñ Fallou day mel ni dafa toog damaa toog. parce que sama papa barki démb dafa nekkoon sama kër ba si yàgg mu ne dafa bëgg a dindi photo sëñ Fallou bi. ma ne ko papa lu tax ngay dindi photo sëñ Fallou mu ne ma li nga def dafa ëpp. dara daf may dal ma ñëw taxaw ne ko gis nga lii. sëñ Fallou gis nga lii doy na waar dégg nga lii ñu wax lii ñu ma wax def na damay kalaame sëñ Fallou. léegi loolu dafay jaaxal sam papa dama am yëg-yëg ci moom. dama ko bëgg. te li ma wax yàlla suñu borom nee naa ko. bis bu ma naree dee te du ma gis sëñ Fallou. nañ ma bàyyi rey na ñëpp dem bàyyi ma man dongu Sénégal. may wër di dox. te du ma gis sëñ Fallou non dama ko ñaan yàlla parce que yëg-yëg bi ma am na. dama bëgg sëñ Fallou. te boolewu ma ko ak dara lu ma am sëñ Fallou la. lu ma yor sëñ Fallou la. te bu fekkee ni sama jëkkër nangul na ma lii may wax doom ju ma am. ma tuddee ko sëñ Fallou at mu ne ma jur. yal na la ko suñu borom may muy góor di jigéen. yal na la suñu borom may ay sëñ Fallou yu bëree bëri ba nga am ci juróom-ñaar sa kër. amiin bëgg nga cee am juróom-ñaar sa kër. man su ma amee juróom-ñaari sëñ Fallou. yàlla desee la tuma dara. ndeysaan man. bis bu ma amee juróom-ñaari sëñ Fallou. yàlla desee la tuma dara. ndeysaan kon de xam naa sëñ bi moom bu bëggee takk ñaareel moom si sëñ Fallou rek lay jaar wala. naa mu ne dama bëgg a takk ñaareel ba ak sëñ Fallou loo koy wax. moom daf koy wax sax. dañuy waxtaan. waaw moom daf ma koy wax daf ma naan. lu waay soxla ci yow xamuñ fen lay jaar na sëñ Fallou taxaw. kon léegi wut. démb osaan bi dama romb benn kuy jaay photo. ci moom mu taxaw sama oto muy jaay ay photo sëñ Touba la yor. ak kii sëñ Saliou. ak yeneen kilifa diina yeneen yi. bëgguma tudd. léegi mu ñëw ma ne ko sëñ Fallou am na. parce que sama kër mbaaw amagul sëñ Fallou am na mu ne waa xaaral daal di teg yooyu yëpp daal di indi sëñ Touba. indi Serigne Saliou. mu ne ma Serigne Saliou mooy sëñ Touba mooy sëñ Fallou mooy kii ma ne ko waaye sëñ Fallou laa bëgg. waaw ndeysaan. mu ne ma ma ne ko sëñ Fallou laa bëgg sëñ Fallou laa laaj nga indi photo yi ma ne ko ñii ñëpp li nga wax dëgg la donte dëgg la. ndax sëñ Touba mooy waajuru Serigne Fallou. ma ne ko waaye sëñ Fallou laa bëgg. mooy sa choix. mooy sama choix. mu woo ma sànq dama indil naa ko ma wax ko ma boole ko kenn ci osan bi mu fayal ma ko su ma paree jaar fa jël. aw ma ci moom sago. kon grand xam naa ne moom deuxième fois bi jaar ko sëñ Fallou rek. waaw sëñ Fallou. bu ko jaaree foofu nga bàyyi mu sedd. aw ma ci moom sago. macha allah Mame Ali xam naa ne waxtaan bi neex na loolu ak suñu système Mame Ndiaye Savon. duñu ko teelu yàgg ndax it clients yi ñu ngi koy xaar ngir bëgg waxtaan ak moom lan ngay waxaat sénégalais ci li nga xamante ne moo di diw yu baax yi nga xamante ne ñoom ñoo ko gis bëggal ko seen bopp yan kàddu nga leen ciy wax. waaw dama ciy sawar a wax xam nga lu tax ma ci sawar a wax. dama leen wax bu leen kenn nax diw yu baax yi ci réew mi man maa koy jaay. donte xale yi mën nañ. mais ku bëgg lu gaaw. lu baax lu meilleur lu dul yàq sa yaram woo ma 78 418 05 94 maa meilleur. mais décembre bi di nga am problème de. man décembre bi nii rek damaa feebar xale fi mu ne nii moom instant ñoom ñëpp a bëgg a soppeeku balaa. décembre bi man mi nii ma toogee damaa feebar su ma la waxee dara di nga ko gëm. muy sama jëkkër dafa war a liggéey soo mais sama bànneex lay toog produit yi mi ngi koy jëli di indi. tey gàtt damay te wàcc na. transitaire la. day liggéey port. mais wàcc na daf may jàppale. parce que dafa ma yërëm. parce que xam na li may daj te dama bëgg a satisfaire client ndax damay tëdd ba guddi. jug taxaw. su ma nee yow tëddal ma ne ko ay waay man aw ma produit bii de. produit bi aw ma ko. mu ne ma tee ngaa dem defari léegi ma ne ko kon bàyyi ma dem defari ma bàyyi sama jëkkër. sol kiwisaar dem jàmb.
damay satisfaire client yi. comme tey ñi woote cere bi amul. cere amul. piling amul benn bu fi des. fii yëpp ay piling la defoon. diw yu 5000 amul. diw yu 15000 rek moo fi des. awma benn diw boo xam ne 5000 lay jar wala 10 000 nii may waxee ak yow. loolu daf may marqué. daf lay marqué damay sonn tellement que du ma bëgg manqué dara. macha allah xam naa ne kaddu yooyu kaddu yi am solo la xam naa dama lay bàyyi rek maam nga joxe dernière kaddu yi ñu daal di tàggatoo. waaw maa ngi nuyu samay employé di nuyu sama cag-cag yi parce que dañ ma déggal tellement que dañ naan sax te maam Ndiaye da ngeen koy dunguru wala dara mais du loolu parce que nit boo amee ci ñoom yërmande. dañuy am ci ñoom yërmande. tey buñ fi ñëwoon ma leen di toroxal wala ma leen di def dara duñ fi toog. parce que kenn moomul kenn. di sant sama yaay. di sant sama papa. di sant maam Ndiaye savon bu mag bi. sam bàjjan moom lañ ma tuddee. moom moo ma yar. ma tuddee ko place yi. moom laa tuddee maam Ndiaye savon tubaarkàlla di ko sant ne ko naat na ma ci liggéey doon naa gaynde ci liggéey doon naa jàmbaar ci liggéey te rëccuuma li tax ñu joxoon ma ko macha allah di sant ay doomam El Hadj Diop maa ngi koy sant di sant Thialla Ngom di sant nu mu tuddati Asuma Ndaw di sant Nday Arab di santaale Zal Seck sama jëkkëru mag la moo may garaateel macha allah mag la mais day wéet du def dara mu ne ma indi ma lay gratel te du ma ko fay dara di sant njallu moom tamit mooy jabaru Zal Seck macha allah di leen sant ñëpp di sant Pata sama jabaru raq sama jëkkëru raq la dafa baax gis nga heure bi mooy wuy téléphone Pata maa ngi koy sant dafa baax tellement que sama raq lay sëyal mais dafa baax di sant sama doom ji yor nag employé moo yor fi yëpp yor employé yi yor produit yi muy fu sama doom la sama xarit la sama complice la sama feexte la sama doom jooju moo yor gis nga fi mu ne ni lii yor na yóbbu na caabi bi fi la xaas bi nekk moo yóbbu lépp ndeysaan kii noonu la ñu ko seqee woon ak moom rek suñu système Mame Ndiaye Savon di am kontaante bu baax a baax seqoon ak moom kaddu yi mu yëkkati ko partagé ko aussi ak ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais yi nga xamante ne saa su ne ñooy jug di ko bégge ñooy jug di jël si li nga xamante ne aussi moo leen di béggal ci yu baax yi mu teg fii ci place bi noo ko rek la ñu koy defee ak yéen di kontaan bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf. publicité bari na ku jug na garabu ngóor a ngay jaay xamuñ bu baax xamuñ buy lore xamuñ bu gën benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus mooy poudre magique bi la tudd doy waar góor gu bëgg a def lu doy waar danga koy jënd poudre la booy naan boo seeree mu génnee ko raxasal la sa deret may la kàttani góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna te amul benn effet secondaire jus d'orange lay àndal vitamine C mu def lu doy waar ci sa ngir jënd bu baax bi amul pirate wooteel ci ñetti numéro yi 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96 góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar ñëwal jënd doy waar.